mu ne sëñ bi doon na wax ne am na juróom yu ràññu ko ci mbiri bis penc ba ci jëkk mooy dekkal ga li yàlla ne yow ma yakkoonu naasu kal farashil mabsuus bis bu yàlla dekkalee nit ñi ba ñu génn ci bàmmeel yi di paleti mel ni ay soccet ay befat ñaareel ba wesaaroo ga ñu wesaaroo buñ dee door a dekki mel ni ay njëréer yoo xam dañoo waaw ku fàttaliku atum njëréer ya dañ bare woon ak ni daan jaaxlee ñu leen di wangongal buñ bëggee ñu génn tool bi ñu leen di jëmale ne di leen jëmale ne duñ xam fu ñuy jëm loolu moo tudd wesaaroo ga ci buñ dee door a dekki ba alquran ne yaxrujuuna min al ajdaasi ka annahum jaraadum muntashir la ci topp nag mooy ñu leen di pang di leen dajale ci benn barab suñ bi ne mooy li yàlla ne qul innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum ak muhtiina ila daa'i muy ñett la ko ñeenteel nag mooy al mawqif bu àggee ci barab ba ñuy taxaw nga xam ne foofu la ñuy taxaw taxawaay bu yàgg ba yàlla àtte seeni mbir ñooy jëm àjjana ñooy jëm sawara lee mu ne nag muftahina ila daa'i ak yawma yunaadil munaadi min makaanin qaribu aji woote ci dañu mooy israfil dañu ne saxaratu baytul maqdis doju baytul maqdis woowee boo dee xool ci kaw suuf moom moo ci gën a jege asamaan foofu nag fa la israfil di taxaw daal di wax ne ayyatuha al xizaamul baaliya wal awsaalul mutaqattia wal luxuumul mutamaziqa wa shuhuurul mutafarriqa inna allaha ya'murukunna an tajtamicna li faslil qadaa israfil day taxaw ci kaw doj woowu ne yéen yax yu funux yi yéen yàpp yaram yi tasaaroo woon ba tàggalikook yax ya seen boroom jox na leen ndigal ci ngeen daje ndax mu àtte seeni mbir su boobaa nag li mu ne wajaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid daa am ñu wax ne jëmm ju ne day am malaaka moo xam ne moo koy jiital di ko jëmale te foofee ñu taxawi aji seere ji nag am na ñu ne mooy ay loxoom ak i tànkam ak cër yi nga xam ne su boobaa dañuy seere jëmm ji ci lépp lum defoon bu penc ma tasee la ca topp nag mooy jéggi siraat war a jëm ci kenn ku ci ne fa ngay jëm mu ne ña gëmoon te daa defu yiw ñoom waajaloon nañu jéggi siraat googee daañu jéggeeg jàmm ci mbaaxu yàlla ak tawfiixam ak nag sonn gañ sonnoon ci gëm ak topp ba àgg ci la bis bay yàgg ñu naa day yàggaayu juróom fukki junni at itam ñu ne ku gëmoon yàlla dëgg-dëgg daanaka julli rekk genn julli juróom moo koy gën a yàgg fi yow mu ne foofee nag lu penc may tase kenn ku ne nag dem fa nga jëm benn muy àjjana mbaa muy safaan ba koo xam ne gëmoon na te bàyyi woon xel taxawaay bii nga xam ne moom lañ taxaw tey fi kanam yàlla kooku ëllëg àjjana falay fatu ka nga xam ne nag moo doon weddi taamu àdduna fàbbi ko rek mu fàtte àllaaxira kooku nag mooy dem sawara ña dem àjjana dëkk fa duñu toxooti ña dem sawara it noonu
dëkk fa rek di wéy sëñ bi dane alif lam mim ji nekk ci njalbeenu baqara yàlla da ko firil ne ko alifa ca nekk ak laam ak miim alif ga mu ne ko aw rastukal kitaaba alquran mi maa la ko defal muy sa ndono laam nga mu ne ko laqantukal kitaaba alquran mi maa la ko saxal sama bopp miim nga mu ne ko malaktukal kitaaba alquran mi maa ko moom te maa la ko moomale maa la ko jox loolu mooy alif laam miim ji nekk ci njëlbeenu baqara boo demee nag ci alif laam miim ja nekk ca luqmaan alif ga muy am saga ne yàlla dama ne alif gi yow firile naa la ko aw xaytu ilayka ayaati man ci saa bopp maa la waxyu sama laay yii laam nga nag mu ne ko yow firile naa la ko alhamtuka ayaati sama laay yi alquran maa la ko yenkiwal maa ko dugal ci sa xol miim nga itam ba tey rek mooy firile naa la ko malaktuka ayaati alquran mi ak laayam yi maa la ko moomale nga moom ko man ni ko sañe joxe maa la ko jox nga moom ko al baqaratu day firi aw nag waaye baat bi mu soqi ko muy baqara day firi xar sëñ bi ne al baqaratu yàlla dama ne baqartu laka sirral xilmin naafi yow maa la xaral secret xam-xam ba am njëriñ xam-xam ba am njëriñ maa la xaral secret ba mooy maa la xamal rek secret xam-xam yi am njëriñ luqmaan yàlla da caa tudd kum xamaloon xikam mu tudd luqmaan nee nañu wax ji gën a wóor mooy doon ab yonante luqmaan ci bopp la ne yàllaa ko firil moom sëriñ bi ne ko laqantukal xikmata maanaam xam-xamu xikam maa la ko saxal sama bopp maa la ko xamalal sama bopp mu ne njëlbeenu xasas tam tàmbalee ta siim miim sunu borom dama ko fireeli ne ma tàddaroo gi tahartuka min kulli ma yaxuuquka xan ayaati yow day maa la setal wecc ci lépp loo xam ne mën na laa gàllankoor ba teelaa dégg alquran na yàlla ñu déggee ko na muy tàddaroo gi siin gi mu ne ma saqaytuka min maa'i ghaybi allazi yutahiru min al uyub wa yumahiru fil uyub yow day dama laa nàndal ci xam-xami kumpa yi nga xam ne moo lay setal ci lépp luy xeetu sikk te def la ngay ku xereñ a xereñ ci mboolem xeeti xam-xami kumpa yi miim nga nag ba tey lam daa wax rek mooy alquran ji maa ko moom jox naa la ko moomale la ko nga moom ko mooy la mu ne taa si miim tilka ayatul kitaabil mubin wa kulluhu fil qasas bi qawlihi ta'ala wa laqad wassalna lahumul qawla inna allazi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu wala yasuddunaka an ayatillahi ba'da id unzilat ilayk mu ne sëñ bi nee na woon yóbbal bi nga xam ne mooy tax a àgg mooy saxoo fàttaliku yàlla ak i mbiram bañ koo fàtte benn yoon mu tudd nag ay laay yu bare bari yoo xam ne dañuy moytuloo yëgadeeg càggante wala takku minal ghafilin suñ borom moon yonante bi del tudd ko fàttaliku sa borom suba ngoon te bul bokk ci ñu sàggan ñi ak wa abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin ba te yàlla ko yonante bi ne ko saxal ci jaamu sa borom ba du ngay génn àdduna ak bi yàlla ne afa hasibtum annama khalaqnakum habasan da ngeen defe dama leen sàkk rek ngir fo dama leen sàkk ngir ngeen taxawaa ci sama kanam
ma seet fa ngeen jaar fay leen pay ga ci yàlla abam ne yonante bi kii nu fekk xolam mu sàggan wan gannaaw alquran wan gannaaw tudd noo ko fàttalikunu nu fekk ko ca loola kooku bu la yóbbaale bul ko topp ak bi ne ci alquran moom yàlla wala tarkanu ila allazina zalamu teg ca fatamassakumun naar ñi nga xam ne ñoo ñeme yàlla ba di ko mooy ak weddi mbaa ñuy tooñ jaami yàlla yi bu leen jëm ci ñoom mukk ci sopp leen mbaa la ñuy def neex leen ak bam ne xanaa nit daa defee na rek dañ koy jàppe ni bahima kenn néewu ko defal nangam bàyyil nangam lu ko neex rek def ak ba mu ne sa borom day yëgati wut li jaam ñi def daa xam ne am na bunt boo xam ne faaw ñu jaar ca mu seet seeni mbir rek waaye du dafa yëgut ba daa faaliwut li ñuy def ak bi mu ne Aboo Jahlin mi nga xam ne bu yonante bi dee digle gëm ak topp mu ne ko doo ko fi waxe daa xamul ne yàllaa ngi gis lépp di xam lépp te jaam bu ne dana am bis mu taxawal la fay la sa jëf ak lim daaneele inna allaha basirun bil ibad yàllaa ngi xam ak gis jaamam ñëpp kenn ku ne la mu nekk ci biir ak ci biti sëñ bi ne laay yi mu tegale yépp day wane ne daal yóbbul bi tax àgg mooy sax ci di fàttaliku yàlla ak mbiram te bañ a sàggan mukk ci jëfe ndigal bàyyi tere te yàlla yi kese kese tax wasalaam